هذه الصبغة المتجسدة في أسماء أفراد المجتمع وسلوكهم، كل ذلك لربط الأمة برسول الله صلى الله عليه وسلم ربطا حقيقيا وثيقا تستشعر الأمة معه حضوره صلى الله عليه وسلم معها في كل شيء. فيوم تستشعر الأمة حضوره صلى الله عليه وسلم معها في كل شيء يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. نسأل الله تعالى أن يحقق ذلك للأمة، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi yëkkati nuyoo yu sell di ko boole ak ziyaar ak ndokkeel di ko teg jëmale ci xalifa bi Cheikh Mouhamed El Mahi xaadimul umma, waaye di ko jëme itam ci xadratu Cheikh al Arif Cheikh Mouhamed Lamine ibn Mawlana Cheikh Ibrahim borom gàmmu gi, waaye di ko jëme ci Seydil Imam Cheikh Tidiane ibn Mawlana Seydi Aliou Cissé. nuyoo yooyu nag ñu ngi koy teg ci loxo suñu soppe, suñu xarit, suñu royukaay, naatiq rasmi Cheikh Mouhamed El Mahi ibn Seydi Aliou Cissé. gannaaw buñ ko nuyoo ziyaara ko, ndokkeel ko, wàccee ko wàccuwaayam, di ko tegit ci loxo Seydi Aliou al Ustaaz Seydi Aliou ibnu cheikh yi wa mawlaaya Cheikh El Hadj Abdallah. di nuyu mbokk yi ñu feggoog yépp ci jotaay bi, ci table bi. di nuyu tamit mbokk yi ñu jàkkaarloog ak ñi ñuy déglu. di ndokkeel ñépp, di wax ne thème bi nga xam ne walla pàcc bi nga xam ne moom lañ ma farale ci waxtaan wi tey mooy gàmmu ci école yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ni mu nekkee jumtuwaay pour jëmbat ak suuxat cofeeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xolu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu defe naa Oustaz Ibrahim mooy liñ ma féetale man ci waxtaan wi, muy thème bu rëy, waaye ñuy jéem rek pour tënk ci dara, ndax wax ci Baay radiallahu anhu Mawlana Cheikh Ibrahim ak liggéeyam ci tasaare mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem du jeex. may wax ne gàmmu ci école yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu congrès la ñeel soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ndaje mu màgg la ñeel ñi nga xam ne dañoo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye occasion la it pour ñu màggal yonent bu tedd boobu nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala daf koo màggal, santaane ñu màggal ko, def tamit bëgg ko moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam muy farata boo xam ne dafa bokk ci farata yi gën a feddaliku. alxuraan wax nañu ne yàllaa ngi wax ci alxuraan ne waxal yow yonent bi sa xeet wi ne buñ demee ba seen bopp, seeni wàjjur ak seeni doom ak seeni mbokk ak seeni soxna ak seeni famille ak seeni alal ak seen commerce ak seeni dëkkuwaay gënal leen yàlla ak yonentam ak jihaad ci yoonu yàlla, bu boobaa nañ xaar mbugalu yàlla. te aaya ji daanoo ci wallahu laa yahdil qawmal faasiqiina, mu mel ni dafay junju ne ku ëffal yooyu ci kaw mbëggeeli yàlla ak yonentam yàllaa ngi lay tëkku. te yooyu mu tudd fii ci aaya bi juróom-ñett la yoo xam ne doomu aadama daanaka loolu mooy li gën a jege ba kanam, mooy lim gën a fonk. ba tey aaya bi di wax ne ku def loolu
mel na ni aaya bi dafa wane ne yow ci faasiq nga bokk mooy génn topp ñi génn topp kàccoor yi moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxam yépp alquran la waxoon na ne fa metxu siwal maaxi al amayatu wal fisqu fa xubbu siwal maaxil wal yataataa xubbu gayri muhammadin fa xubbu siwal maaxil amayatu wal fisqu ndax bëgg leneen lu du keneen ku du yonent bi salaa sallam sax mën naa nekk mu ne bëgg keneen ku du yonent bi salaa sallam nee na mooy ak cilmaxa mooy tamit génn topp mooy kàccoor mel na ni kon aaya bii rekk la Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doon junju waxam lépp alquran la mbokk yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci motal gëm yàlla ni ko xadis junjee xadis bi Mawlana Cheikh Ibrahim ci jàngaleem yu rafet yooyu te mu dëkk di ñu ko jàngal ngir bëgg ñee sauvé bëgg ñee takkeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ñee nàmpatal ci jeex ci moom da ngeen gis ci xutba gi nga xam ne heure bu ñoom imaam yi Cheikh Mouhamadou Mahi ñi yéegee ci mimbar bi ci période yi gàmmu da ngeen dégg ñu sadd xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf cee wax ne kenn ci yéen du gëm gu mat feek te du ne man gënal naa ko doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñi ñëpp wax sax ci beneen xadis ne gënal ko sax bakkanam ci tënk Mawlana Cheikh woy ko ne yonentu la bu màgg jikko boo xam ne nii mooy caabi xëy bu yàlla yi yépp yàlla mi nga xam ne mooy borom amru mooy borom dëgg nee na yonentu mooy caabi bépp bunt nee na képp koo xam ne yaa ngi xëy mbaa ngay gont Mawlana Cheikh Ibrahim mooy wax te du ne dëggu nga ci bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na yow simmeeku nga ci gëm yàlla taxalla an il imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin wa raayaxin mu wax ne moom Mawlana Cheikh kada musirun shay'an siwaahu képp koo xam ne it ëffale nga leneen lu dul jeex bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte la sax sa ndesiti bakkan la sa bakkan bi ne ci sa diggante ñaari mbagg nee na yow tamit na la wóor ne simeeku nga ci gëm yàlla simeeku nga ci gëm yàlla mu ne nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taar tey ak ëllëg mooy puukare tey ak ëllëg mooy kóolute tey ak ëllëg mooy gëm yàlla mooy buntu mbooleem masaalix yi maanaam lépp lu nit di wut di ko sàkku di ko yittewoo ci lu baax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu loola loolu la Mawlana Cheikh wax feneen ci leetaram yooyu ak xutbaam yooyu nga xam ne da daan bind ci gàmmu ngir fàttali nit ñi seen taxawaay ci seen yónnentu xam gi ñu ko war a xam ni ñu war a ittewoo taarixam ak jaar-jaaram ni ñu ko war a bëggee wax na ca ne bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam moom yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sabab yi gën a màgg ci sabab yi nga xam ne dana may nit ki texe muy tegtaloo xadis bi almaru maa man ahabba mooy nit ki ku nekk nga bëgg rek moom ngay ànd ak te ku bëgg yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom te ku ànd ak moom tabbi aljanna mbokk yi mbëggee lu am solo la ndax nit yàlla yi dañuy wax ne mooy sabab àgg ci yàlla moom mbëggeel waaye mbëggeel yi tamit mooy sabab maarifa xam yàlla mooy sabab yi tamit ku yéeg ci yàlla ak dolleeku ci yàlla capital nag bu amul bénéfice du am mbëggeel mooy capital moo tax Muhammadul Mishri taalibe bàyyi bu kéemaan boobu aarif billaahi bu mag boobu daan na wax ne ku ma jox benn kilo ci mbëggeel ma jox la ñaari kilo ci maarifa ndax mbëggeel mooy meññi maarifa la bëgg a junju moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne ci ruuxul adab bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaadahu fal qawmu hada qaaru kem sa mbëggeel ni mu day rek noonu la sa tëbbu ci yàlla di doy di tollu mbokk yi looloo tax école yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di
jox itte bu rëy mbëggeel ci yàlla ak ab yonentam ndax mbëggeel dafa nekk cosaan ni ma ko waxee cosaani gëm yàlla nekk sax cosaani lépp bu la neexee lu yàlla bind mën ngaa wax ne mbëggeel moo ko mooy li nga xam ne moo ko amal buñ tegtaloo xadis bi nga xam ne mooy kuntu kanzan xadis bi nag wax nañ ne xaaju Misri moo ma nettali ne ku ñu wax sayid defe naa mooy borom ki bind benn taalif ci bayaan wa tabiin xasan wul sayid dafa laaj Mawlana Cheikh ñaari xadis benn bi mooy kaana allahu wala shay'a maahu bi ci topp mooy kuntu kanzan mu ne bàyyi ñaari xadis yi laa bëgg nga wax ma seen sanad Mawlana Cheikh ci jawaami al kalim yi ko yàlla jox ak xam-xamam bu leer boobu nga xam ne du tàggalikook moom ndax moom dafa dajeeg jëmmi xam-xam boole kook ndigal lu wér lu àndul ak def-defle tontu ko ci baatam yu gàtt yooyu nga xam ne day yóbbaale lépp ne ko kaanallaahu moom mu ngi ci Buxaari loolu xam nga mooy taxriij bi gën a kawe ne ko kaanallaahu moom mu ngi ci Buxaari kuntu kanzan nag moom maanaawu saxiixun maanaam lu wér la kooku mooy Mawlana Cheikh moo tax mag ñi tuddee woon ko sël machita boo dajeeg moom rek laajal loo bëgg a laaj loo laaj rek mu tontu la tontu loo xam ne nii dafay doy sëkk ci leer ak matale xadis boobu laa wax ne ci laa sukkandiku wax ne kon mbëggeel mbokk yi booy xool mooy cosaani yëf yi yépp léegi nag Mawlana Cheikh radiallahu anhu doon ñi takkee ak bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu ne wax naa ne dundam gi yépp boo ko seetee lépp rek la jël moom baay di ko liggéeyloo ngir mu tàggat nit ñi di ko liggéeyloo ci bëggloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lay liggéeyloo moom baay pour nit ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex ci moom bëgg di ko roy di xeeñtu jeexitam loolu mooy école yi Mawlana Cheikh turi doomam yépp mu tuddee leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomi taalibe yi noonu doomam yu jigéen ñi mu tuddee leen waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam medinaam gii mu tuddee ko medina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yar taalibe yi ak njaboot gi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama yaay waajur Cheikh Nafisa ñépp miin nañ xissa bi nga xam ne dafa ñëw ne Mawlana Cheikh damaa bëgg a dem ca gàmmu ga daral bàyyi ne ko na fi gàmmu paase na mu ne ko bàyyi yow yaa ñu xam ma foog ne yaa ñu jàngal ne gàmmu amut jamono walis jamono gàmmu jamono yépp la bàyyi ne ko yow da nga am li nga bëgg daal di ko jox lam soxla yépp ba bési gàmmu ko jotee mu solu dugg ci otoom seeti gàmmu ga waa dem ca gàmmu ga waa gàmmu gi toog rek gis bàyyi radiyallahu anhu mu ne dërët ak taar ba ak xam-xam ba ak màggaay ba ñëw ànd ak Sayda Nafisa ne leen sama doom ji ndaw ji la yàlla doon waxee ak man làmmiñam di ma xamal ne gàmmu jamono lépp la loolu tarbiya la mu ngi tarbiya njaboot gi ci nooy ne def leen loolu Sayda Nafisa wax moo tarbiya Cheikh Mokhtar radiyallahu anhu wax na ma ne ma daan nañ def ñoom bu ñu ko bëggee sax kontaan loo wala ñu bëgg dara ci moom bëgg mu yomb te moom loo bëgg ci moom sax mu yomb ndegam lu baax la waaye waxin la rek bu ñu bëggaan dara bëgg mu gaaw dañ koy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mbaa ñu jàngal ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ci doon yaree njabootam di ci yar taalibe yi sama baay wax na ma ne ma am na ne ma boo ko indilee sax xasida boo xam ne day tagg keneen ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan la boo ko defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day moo gën am na kenn ci mag ñi ku defoon xasida ci soxnaam te yemal qalba te yemat nii bi laxdiha ummu ami xasida bi sama bàyyi laa ko daan moo déggee bàyyi def ko ba ndey wax ji àggee ci Mawlana Cheikh ne def na kooku def na xasida ci soxnaam ba mu ñëwee ci bàyyi def ne ko ana xasida bi may dégg mu xam ne mbir mi siiw na ndax bàyyi sax yëg na ko bàyyi ne ko jàngal ma dégg mu jàng xasida bi ba mu jeexee commentaire bu gàtt la ci bàyyi def ne ko boo ko defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mu defal la dara waaye soxna si gaw ma ne dana la mën a jëriñ lu bëri loolu yépp tarbiya la bu mu doon tarbiya njaboot gi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam noonu la yaree ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddee ma ki bëccëgam yépp mu jox ko tagg yonent bi ak jàngale dundam ak liggéeyal ko ci xeet wi radiyallahu anhu waxuma gàmmu sax rek ñu bëri gàmmu rek la ñuy tagg yonent bi ci la ñuy yëg ne sax
war nañoo fàttaliku yonent bi waaye Medina fii tagg yonent bi ak waxtaanee ko ak dundu mbiram jamono bu ne la Baay def ñee defal cours ci mbëggeelu yonent bi boo xam ne leçon darsu boo xam ne yow mii la bët bu set la jumaa ji waxtu wuñ jullee timis danañ fa jàng tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñépp di ko déglu benn aliin Shuayr daan ko jàng rahmatullahi alayhi wala sax ki ko jiitu mooy Muhammad Abdullah ibnu Sayyid defe naa moo ko daan njëkk a jàng sama baay nee na ma am na bés aliin ne ci jumaa ji di jàng tagg yi Muhammad Abdullah ibnu Sayyid ne dërët bàyyi gestu aliin ne ko atriq kara fa inna naamata fi l qura kon loolu moom la fi sunnaal radiyallahu anhu ci medinaam gii néegam ba yi tamit bu demee ca néeg ba nga foo ne jeex na Cheikh Thiam rahmatullahi alayhi wa radiya anhu di ko jàngal burda di ko jàngal tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax ci xasaayidam yi naan wa jirati niyaamun wa jëf nii kal madani bi maghrama ak hawal Mustafa al Muxtaari zeynul majamii غرامي وتيامي وسيل مدامي ذوافي سويدائي وداد محمد أكابد شوقا بين قوم هواجعي du xasal waaye loolu la doon dund Baay Baaba Njaay sikkarkat rahmatullahi alayhi wa radiya anhu dama dakaraan seeti di waxtaan ak moom bés nee na ma dafa toog 3 heures du matin Isxaaqa xaadimu cheikh yi radiyallahu rahimahullahu ñëw ci moom fëgg ko mu ubbi mu ne ko kaay uyu Baay mu tiit bay lox xamul lu ko Baay di ooyee heure boobu naan man lu ma def dafa tiit ba jaari ji ci sëñ Omar Fati Diallo fekk ko këram ne ko sëñ Omar man de bàyyi may oolu heure bii sëñ Omar ne ko ah Baba Ndiaye loo def ba sëñ bi di la oolu heure bii waaye demal uyu ji ko rek mu ñëw fekk Mawlana Cheikh Ibrahim ca taar ba ak mbëggeel ga mu ngi jublu penku toog ci sa jaadaam bi ne ci xaal bu rëy mu yegg si rek mu ne ko àggal suuf mu àgg suuf mu dóor mbaggam ne ko fasqi maxnan bi taybatin yaa xalili mu jàng xaside ba mu jeex ne ko abal xal bu mu jàng mu toppee ko noonu bañ nodd ci jumaa ji bàyyi ne ko nii maanaam dellul mu dellu dem këram dugg néegam toog sëñ Omar Fata Diallo yónnee ci moom ne ko waaw baaba kaay indi ma man bi nga ma tàggoo ba léegi ne ma yaa ngi jëm ci sëriñ bi moo lay oolu nelawuma sama nelaw yépp a ngi jeex nga ñëw rek toog ci sa néeg bi mu ñëw nettali ko ne ko sëñ bi daf ma doon wayloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gannaaw gi saa yu Isxaaqa ñëwee rek ne ko kaay uyu Baay rek mu xam ne dafa bëgg mu taggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom loolu moo doon dundam ci tënk wayam yi lépp tagg yonent bi la moo tax yàlla barkeel na ko yàlla barkeel na wayam yi tey foo dem ci àddina bi da nga fekk da nga fa dégg ñuy yëkkati wayam yi di ko dundalee jotaay diine yi ak jotaay yi nga xam ne dañ koy fas ngir yàlla barki démb rek laa jógee Nigeria zaawiye boo dem ay ndaw yu tuuti wattu diiwaan bi saa yu ñu wasifa ba pare dinañ ko njàng mu neex mu set moo xam ne boo koy déglu doo ci doyal maa leen xool ma ne lii day suñ demee Sénégal man danaa wax ndaw yi ma jege ne leen ñu roy ko ndax sunna su rafet la te ndaw yooyu dama leen a xool ba mu yàgg niñ mokkalee diwaan bi ak niñ koy dundee man ne ñii de ñoom taluñ déglu musique ñii de ñoom xaw ma kan waaye ñoom moom taluñ déglu leen dundi leneen te xol bu feesut ak bëgg yonent bi rek fees ak àddina ak i caaxaan ni ko xutba bi waxee inna fil qalbi taaqatan laa yasudduha illa mahabbatullahi wa rasulihi wa man lam yadhar bi dalika fa xayaatuhu kulluha xasaraatun wa alaamun wa humum xasaraatun wa humum wa alaamun wa humum kon ci tënk wax ci Baay ak yonent bi ak jàngaleem ak yitte yim doon def ngir takke yonentu bi ak seen yonentu du jeex waaye damay ñëw ci li nga xam ne mooy rek tënk waxtaan wi joxe micro bi ndax yaakaar naa ne waxtu wi war naa mat wala muy bu ëppul sax may wax ne gàmmu liggéeyi gàmmu ci pays ci école yi Mawlana Cheikh Ibrahim maanaam gàmmu ci pays ci école yi Baye buñ ko doon jegeel ci langage yu jamono ji dañuy wax ne séminaire la boo xam ne day informer di former information et
nu ñu koy waxatee formation information ak formation yëpp la boole dalay informer wax la lislaam bu wér wax la dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wér jox la message u lislaam bu leer te wér waaye tamit dalay former ci nga jikkowoo jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga déglu siira yonent bi da nga déglu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu di yokk sa mbëggeel siira bi dala yokk xam-xam ci moom nga xam ne mooy modèle bi la yàlla jox waaye tamit daa la former ci bëgg min maanaam xamante gàmmu occasion la pour xamante ñun ñii ñi nga xam ne suñ mbokk yi ñu ci ëpp ñu ngi dëkk ci àll bi te duñ fay faral di dem lu bëri suñ mbokk yu bëri ci gàmmu lañ leen xamee ndax bu ñu yegsee rek nuyu la jaar sa sant ne la jaaral sama sant ne la man sa doomi bàjjan laa wala sa doomi nijaay laa wala xanaa xamoo niñ bokkee mbokk daal di feeñ loolu ci njëriñi gàmmu la taaruf waaye taaruf bi di jur taawun ñuy dimbalante ci yàlla di dalal gan yi di dundule di teral gan di bernde di joxe ñam di joxe xaalis loolu yépp wasila la pour tàggat nit ñi ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy tabe ak dimbalante ak jaami yàlla yi kon gàmmu day former nit ñi ci yooyu yépp mu bokk yi tamit ci njëriñi gàmmu dugal ñu bëri ci lislaam ba pay yokku ñi nga xam ne ñu ngi woon ci lislaam biir mu téye leen ci lislaam ci biir lislaam benn la ba xeet wi ak it boo xoolee suñ société bii gàmmu moo ko façonné ba mu mel ni mel ñiy wedd tey gàmmu ma leen laaj ñu ci bëri seen tur yii Boubacar Ousmane Ali kër goo dugg fekk fa tur yooyu Roqiya Fatima Zeynab fan la jógee ci gàmmu la jógee ndax ñu ci bëri seen waajur yi mënuñoo dem ci téere siire yi di fa jàng xar baax yi ñu jaar-jaari ñooñu ak seeni jukko ba leen di bëgg waaye ci gàmmu ga lañ daan dem di dégg ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñu baax ak waa këram yu baax yeeg saxaabaam yu baax yi ñu sopp leen ba niser ne su ma amee doom danaa ko tuddee ñii tey Sénégal kër goo romb boo xamul waa kër ga nuñ tudd ool waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wala ay saxaabaam dana am ku la uyu loolu ci njëriñi gàmmu la lu mel noonu nag kenn mënta wax ne duut loo xam ne xeet wi dañ koo soxla wala amalul njëriñ xeet wi te tey Sénégal bu fi diine amee doole sax fi ni mu fi saxee dëgër fi ni mu fi dëgëree ci xol yi bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund ci xol yi sénégalais yi ak réew yi ko wër réew yi yépp ak ci ak rawatina ñi nga xam ne njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima lañ loolu dañuy wax ne liggéeyu gàmmu la Cheikh Ibrahima li ma bind dafa bëri te bëgguma topp waxtaan wi neexaayu wax ci bàyyi ba débordé maa ngi yemale foofu noonu di nuyu suñu soppe suñu xarit Cheikh Abdoulaye Mountakha di ko ndokkeel ci initiative bu am solo bii di ñaan yàlla mu mottalil ko mébétam mottalil kilifa yi yépp seen mébét mottali ñu ni suñu mébét maa ngi nuyuwaat ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla yóbbu ñu ci gàmmu geeg jàmm te jox ñu luñ ci def te dëppale ñu ci ak ñu taxawaay bu dëppoo ak bëgg-bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima te yàlla dajale ñu ngërëmam te ngërëmam mooy ngërëmal yàlla mooy ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu ñu amee ngërëmal baay rek am ngërëmal ñooñu te ko am ngërëmal noonu sa àddina baax sa àllaaxira baax yàlla ñu ko al defal in uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh